asalaamaaleykum wa rahmatullah audio bi nag mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañ may laaj njariñal jaaro bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg jaaro bi tey laaj njariñal jaaro bi ay njariñam bari na bari waay goo xam ne su ma ko bëggoon a lim dinaa fi yàgg waaye dinaa fi cité yenn rek jaaro bi képp ko takk lii ñuy wax liggéey kenn du la ko mën a def ba mu jàpp la maanaam fekk mu ngi sa loxo kenn du la liggéey ba mu jàpp la te itam lii ñuy wax cat du la jàpp nga xam ne moo sonal ñëpp ñaareel ba mooy képp koo xam ne am nga jaaro bi yi ñuy wax ubbeeku danga koy def ubbeeku nag mooy koo xam ne daa tëju ay mbiram dëgër mënul am dara boo takkee jaaro bi loolee dina dañ ba set wecc képp koo xam ne takk nga jaaro bi itam li ñuy wax bayre danga ko am di nga yëg ni am nga bayre nit ñi dina la gën a sopp te dina la gën a jox bopp kon jaaro bi képp ko takk ci tënk di nga am kaaraange di nga am ubbeeku te di nga am bayre ñett yi nag képp ko am musuma loo ñàkkati alhamdulillahi wa salla abada wa inni a'idhuha bika wa surriyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu bika min amasati sayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp vidéo yi di wax ne rafet nañ njort ni si ne yéene ngi koy jariñoo di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo mujj ñëw koo xamante ni abonné goo ci chaîne bi rek nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek moo gën ndax njariñ moom lu ñu war a yaatal la bu baax a baax ba képp koo xam ne jot nga si mën kaa jariñoo comme yow ni nga ko jariñoo loolu moo tax ñu def vidéo yi di ko gën a yaatal di wax na mbooleem vidéo boo xam ne duggoon nañ ko ci chaîne bi moo xam vidéo bi wala beneen bu mën di doon koo xam ne seetaan nga si te am lu desee leer ci sa bopp rek boo bindee ci commentaire yi say laaj incha allah rabbi des na la ko leeral ba mu leer wala nga woote ci numéro bi incha allah mbokk yi nga xamante ni ñoo bëgg a def lu listixaar fu mën a nekk bu nu woote ci numéro bi rek incha allah rabbi des na leen defal listixaar te na mu gën a leere ñi bëgg ci jaaro yu tamit jaaro yu disponible na muy jaaro yoo xam ne jaaro yu am solo la te mata am lool. yenn mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi koo xamante ni bëgg nga ci bokk rek man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dinañ la wax condition yi ni duggee ci groupe bi muy groupe boo xam ne nag groupe la bu am solo ñu fay joxe secret yoo xam ne yu spécial la tey nag mbokk yi dañ leen a indil benn secret boo xamante ni benn mbokk bu baax a baax moo ñu ko yónnee muy secret boo xamante ni am na solo lool bépp feebar wala bépp metti boo xam ne am nga ko rek incha allahu rabbi nii ñuy bëggee waxe secret bi boo ko defee nii rek incha allahu rabbi suñu borom dina saafara sa jàngoro jooja incha allahu rabbi muy secret boo xam ne bu mata teewlu la te mata def lool ndax am gi solo ëpp na ginnaaw jamono ji moom feebar yi xaw na bari lool looloy tax lépp loo xamante ni matuwaay la boo mën a jël rek nanga ko jël nga téye ko moo tax suñu indi leen tey secret bi muy secret boo xamante ni bu am solo la te mat a def lool secret bi nag bu fekkee ne yow mi nga xam ne jàng nga nii nga koy defee bis boo xëyee da ngay jàng fatiha 7 fois boo paree nga jàng turu yàlla bii ñuy wax yaa shafi nga jàng ko 422 boo jàngee fatiha 7 fois jàng baatu yaa shafi 422 boo paree nga jàng ñaan gii ñuy bëgg a wax allahumma sfi anta shafi la shifaa'u illa shifaa'uka allahu shifaa'un la yuqaadiru saqaman wala alaman allahumma inni as'aluka xilman naafihan wa risqan
waashihan wa shifaan min kulli daa'in wa shaqamin yaa arhamar rahimin. loolu ñu wax bu fekkee ne yow mi nga xam ne ku jàng nga nii nga koy waxee boo jàngee fatiha 7 fois jàng baatu yaa shafi 422 jàng ñaan gi ñetti yoon. bu dee jamono bi nga xam ne danga kaa tawat nga koy def danga koy def suba gi def ko ci ngoon gi muy ñaari yoon. bu fekkee ne koo xamante ni wér nga nag waaye nag bëgg suñu borom gën laa defar ak wér bu boobaa man nga di ko def sur bi benn yoon rek dafay doy sëkk. bu fekkee ne danga kaa bëgg a defal koo xamante ni dafa jàngut bu boobaa benn nga bindal ko saafara bindee ko nii bind fatiha juróom-ñaari yoon bind yaa shafi 422 bind ñaan gi benn yoon jox ko mu ci naan di ci sangu insha allahu rabbi suñ borom dina ko defal ak wér bu baax bu dee koo xamante ni jàngut la. bu fekkee na koo xamante ni moom jàngul amul tamit koo xamante ni man naka kaa bindal ndax bind du ñëpp a ko man ñu saafara bu boobaa dafay doy ñu ko koy jàngal suba ak ngoon di ko tiflil ci ndox di ko jox muy naan. ci suba gi ñu defal ko comme niñ ko waxe woon jàng fatiha 7 fois jàng yaa shafi 422 bu paree jàng ñaan gi ñetti yoon tiflil ko ci ndox jox ko mu naan ko bu boobaa dafay doy sëkk. waaye nag bu boobaa dañ ko koy jàngal suba gi ak ci ngoon gi incha allahu rabbi feebar bu ko man di dal suñu boroom mën na kaa saafara ci kattanu yàlla. mbokk yi muy secret boo xamante ni bu ama am solo la ñu baamuwaat ko ñaan gi pour mu gën a leer ci ñenn ñi mujjee ñëw di fàttaliwaat yow mi mujjee ñëw te abonné ko ci seen bi aboneel te nga partage vidéo yi sa yeneen mbokk yi nga bëgg ñu jariñu si. da ngay jàng fatiha 7 fois jàng yaa shafi 422 daal di jàng ñaan gi allahumma isfi anta saafi la sifaa'u ila shifaa'uka allahu shifaa'un la yuqadiru shaqaman wala alaman allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli daa'in wa shaqamin ya arhamar rahimin. ñaan gi nag ñett yoon lañ koy jàng. kon xam naa fii lañuy tàggoo ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ci seen beneen secret di leen fàttali yéen ñi mujjee ñëw koo xamante ni abonné ko rek nga abonné ci seen bi tey gën a yaatal vidéo yi. ñu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañoo contacter ci numéro boobu rek incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.